yahdi ila rushd mu ne kéemtaani alquran du jeex mukk mooy téere bi nga xam ne itam jinne yi bañ demee ba dégg ko dayuñ lu may wax nañ ne dëgg dégg nañ alquran ju kéemtaan jon xam ne dafay juble jëm ci yoonu njub fa man qaala bihi sadaq ku waxee alquran rek wax nga dëgg wa man xakama bihi adal ku attee alquran maandu nga wa man amila bihi ujir ku jëfee alquran itam yàlla yool la wa man daa ilayhi hudiya ila siratin mustaqim ku oote jëm ci alquran yàlla jubal ko jëm ci yoonu njub